sama Fun Show ginnaaw bi ñu tojee Gorée wàccee Gorée ñoo ngi jëm Voile d'Or l'une des plus belles plages du Sénégal Prime numéro 2 ak sama Fun Show les choses sérieuses démarrent le samedi 30 juillet à partir de 10h jusqu'à 18h30 qui va partir sur les 18 candidats représentants de leur commune kan moo nar a des ci Jalu Jàmbaar bi ak concert DJing à l'américaine bu saf-saf ñu tëjee ko ak concert bu neex artiste invité Sidi Diop Djeba Khirsa Moustapha Aïcha Koné Astar Dior Mbaye ak Mbëggee gaaw leen gaaw jënd seen ay ticket directement ak Orange Money entrée unique 5000 francs yendu bi 5000 francs kese la ak sama Fun Show aba loo wax